أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وسلم الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم ثم الصلاة والسلام على نبيه سفيه العالم وعلى آله وصحبه ما أهمل فوق الألواه والأوراق القلم وبعد لتخ marsiya bi ma def ko ci aljuma ji ba'da zuhr ginaaw julli aljuma gi bima julle ba nopi ci la ko def bëgg ci leral rek ni ku tedd ki ba mu joggé rek fasiyene liggéeyal boromam fasiyene liggéeyal yonent bi alayhi salatu wassalam ci farata ak sunna la iblis jóg ñu tambali seeni combat ñent combat yu ñëk yépp bu ci nek ak malaka mi ko arbitré combat bu ñëk ba ca jéwal la jibril moko arbitré ku tedd ki am ndam ya ca top itam mikael israfil azrail yépp ku tedd ki am ndam waaw ya ca top itam yenen malaayika yi nga xamanteni bi ahlu badrin lañ leen di tuddé ak wa ahlu badrin yi nga xamné ay sahaba lañ leen di tuddé ahlu badrin buñu musaan ñew dañuy arbitrer dañ koy sétane ak iblis parce que bu ñewé duñ def ben action non la doon ko non la ku tedd ki aw doxinam démé won jamono bu nek ndax iblis li xew légui ci ordinateur nga xam da nga jël ben personnage def ko ki multiplier ko non la iblis di def iblis man na nek ay milliards iblis waaw ci ben minute ay milliards iblis lolu motax jamono bu nek muy ñew fu ku tedd ki tollu muy ñew lu muy def mu jëm ko ci dëkk jëma break mo lolo waral poème bi nga xamne dama tambalé ci bima né bismillah wa ala millati rasul wa man hajil khadim dama jël ashukru wa ridwan waaw cant ak ay ngeureum mom la jël acrostiche ko par lettre wax né ayatul qur'ani ayatu alqur'ani ahmadu waaw ahmadu moko mokal suma ne ahmadu ayatu alqur'ani ahmadu bamba moko mokal jangal ko ak njabotam yitam ñom ñepp bañu mokal la nek ci kamil bi ci ay sar ak ay hizib ak sar ak hizib ba ak azab ndax azab moy pluriel bi hizib moy ben hizib azab moy pluriel bi la nek ci kamil bi ci ay sar ak azab nisfu rubu mom la wolof di wax robo nisfu rubu tumun waaw amna ñu njariñ ci fépp waaw bépp araf bu nekk ci alquran njariñ la ci loko dugal lo bëgg mu feñal ci ak la mu feñal ci ak njariñam motax mané la nekk ci kamil bi ci ay sar ak azab nisfu rubu tumun amna ci amna ñu njariñ fépp la ñu am njariñ shakara azza wa jalla ibnu abdullahi lolu moy manam yalla mu mag mi tedd ta mag manam sant na doomi abdullah yonent bi sallallahu alayhi wasallam lolu la bëgg wax motax man shakara azza wa jalla ibnu abdullahi ñu and sant serigne bamba ibnu habiballah waaw yalla ak yonent bi sant ku tedd ki kun fa yakunu lañu ko jox ne ko yaa ko yeeyoo te bu yomal xiyaamee mbàkke lañu fay wuyoo waaw moo tax ma ni ko ramas nga mbàkke man maa ko wax man général Bamba maa ko ne ramas nga mbàkke mbooleem la gaañe doon xëccoo suñu nee gaañe nag yonent yi ak awliya yi moo tax may wax ramas nga mbàkke mbooleem la gaañe doon xëccoo njëgg moo cheroon ci ñoom te doonoo kuy xëccoo waaye yàlla wax Mustafa ni ko xaadima rasul mii am na njëg gi am na fit wi kon jox ko ay yaami alluway mahfuz xam-xam ya ca nekk na ko xam xamit malaaka yi jiite luñ dogal na ko xam waaw lépp lu aju ci moom nañu ko baaxee xam-xam tàmbalee ci alquran mi ndey xam-xam roofoo xaadimu rasul ak iblis ca jeewal jibril la doon arbitré waaw
Roofo Xaadimu Rasul ak Iblis ca jeewal Jibril la doon arbitré Bamba daan soog a jàll. Zabbun bukki joxoon na fa zabbun ci arab muy bukki waaw ca jeewal zabbun bukki joxoon na fa yam ca Bamba dal di daw waaw zabbun bukki joxoon na fa yam ci Bamba dal di daw waaw ba ñu daataan eggalu ga ahlu badrin ñoo ko gaw waaw waa ahlu badrin ña nga ñëwee jeewal nag accompagné ku tedd ki mu war a jëm Ndar. Zabbun bukki joxoon na fa yam ci Bamba dal di daw ba ñu daataan eggalu ga ahlu badrin ñoo ko gaw waaye bi ñu demee ba Ndar Iblis ñëw ñu songoo Iblis ñëwaat ñu songoo waaw waaye ba ñu demee Ndar Iblis ñëwaat ñu songoo Mikaayil di arbitré Bamba daanaat ñuy soowoo waaw waaye ba ñu demee Ndar waaw Iblis ñëwaat ñu songoo Mikaayil moo arbitré Bamba daanaat ñuy soowoo indi ga ñu indi gaynde ga defe ni dañu koy lor gaynde ga jébbalu ci moom ni ko doonoo ku ñuy lor waaw noonu la jàllee Ndakaaru Iblis dal di gembuwaat Israfil arbitré Iblis dal di daanuwaat waaw la jël yi bari teewul muy jëlaat revanche Azraïl di arbitré mu daanooti ci revanche waaw mu daanooti ci revanche mbooleem li ko Bamba daan mat na 313 défaites jëli Iblis yi ak Bamba mat na 313 défaites waaw combat bu ne ak arbitre am waaw kàccoor bee ka bari défaite man maa wax loolu Iblis ma ne kàccoor bee ka bari défaite waaw mboolem li ko Bamba daan 313 défaite combat bu ne ak arbitre am kàccoor bee ka bari défaite